Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. kii dal leen ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci li gën a fees ci internet bi dooree ko coow loolee nga xamante ni ci ay weer yee ñu génn coow lu bari la woon mu mel ni kookee nga xamante ni moo di Ndeya sénégalais yu baree bari dañu ko daal di fàtte Ndeya Beauté nekkoon ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal doon jaay la nga xam ne moo di wàllum diw gannaaw ba muy jaay ay diw nag ba ñëpp daal di koy xam mu ràññeeku lool ñu di ko bàyyi xel ñu xëy moom moomee nga xam ne moo di Ndeya mu daal di dugg ca la jëm ca wàllum meuble yam doon jaay ak ay déco moom moomee di Ndeya Beauté nag am fi jëkkër ci diggante bi jëkkër jee ngi ko nekk kookee nga xamante ni moo di Kara nag nekk rakk ci Pendo gisee moom Kara moomee nga xamante ni moo nekkoon borom këram moom moomee nga xamante ni moo di Ndeya Beauté Ndeya itam yore woon ay natt yoo xamante ni ñenn ñi dañ doon def bëccëg 40 ñenn ñi bëccëg 20 000 ñenn ñi di def bëccëg 50 ba 100 000 francs mu nekk ndatt boo xam ni daal dinay takku lool ñu doon ko toppee ci ay millions yu bare bari moom Ndeya Beauté gannaaw ba mu amee fi nag ay jafe-jafe ci réewum Sénégal ba ñu teg ko loxo moom Ndeya Beauté depuis boobu ak léegi mu ngay bëgg a def ay weer mu mel ni au début sénégalais yu bare bari dañoo jugoon taxaw di ko apporter seen soutien ba noppi itam doon ko defal ay cagnotte yi jëm ca wàllu woowee nga xamante ne moo di fay boobule bor gannaaw cagnotte ba nag bor ba dafa nekkoon xaalis bu bare bari ba noppi itam daal di takku ba tax na Ndeya Beauté kenn déggatul ay waxam gannaaw ba cagnotte ba daal di jàllee nag itam sénégalais yi daan nañ wax ci ay mbiram ci début ba ñu bare bari ci askanu Sénégal doon ko bàyyi xel waaye itam di bàyyi xel jafe-jafe yi nga xamante ni mënees na koo am bu demee ba dugg ca la nga xamante ni moo di kaso ndax itam bu ñu fàtte benn yoon moom moomee nga xam ne moo di Ndeya dafa defoon la nga xam ne moo di cirrhosis plastique maanaam daal dafa daal di laaloon ab yaramam foofee nga xamante ni moo di ca Chine ba tax na sénégalais yu bare bari toogoon di xaar moom moomee nga xam ne moo di Ndeya ngir ñu daal di koy bàyyi ndax itam wér gi yaramam du ko may benn yoon mu nekk foo xam ne amul confort ak léegi moom Ndeya mu ngay wéy ca kaso ba mu nekk mu mel ni loolee nga xamante ni daal moo di wàllum xaalis mañ ko doon toppee ba tey lijjantikuwul sénégalais yu bare bari daal di koy fàtte gannaaw ba première weer yi daal di jàllee ndax itam Sénégal tam nañ bu problème amee fan yu njëkk yi ñëpp a cay daal di jàpp di la kañotal ba noppi itam di la seet di la nemmeeku di joxe ay information ci yow mu mel ni Ndeya guddi ñu tollu kenn waxatul ay waxam mel na ni sénégalais yu bare bari daal di nañuy fàtte kaam ndax itam dafa bokkoon ci influenceur sénégalais bien aimé yi nga xam ni moom ak ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye savon ñoo daal di fulandoo fii ci réewum Sénégal gannaaw seen première émission ba nga xamante ni Bijou Ngoné daal di nañ leen fay invité woon mu nekk confrontation moom ak ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye savon ñuy wax ci diw yi nga xam ne ñu ngi koy jàmm di ko joxe te itam di ko jaay sénégalais yu bare bare fa lañ leen xamee ñoom ñaar ñu wéel seeni activité waaye tam Ndeya mu xëyoon xëy bàyyi lépp lu jëm ci wàllu woowu concentré wu ci ab sëyam ba loolee nga xamante ni daal moo di nattu boobu daal di dal ci kawam gannaaw ba nattu bi dalee ci kawam yi tamit début bi sénégalais yëpp xam nañu ni moom ak jëkkëram jëm doon sëyal di Kara dañoo daal di am ab divorce ba ñaamoon nag tax na sénégalais yu bare bari da joxoñ ko kii nga xam ne moo di Kara ni dafa lekk xaalisu natt ba Ndeya yoroon ba noppi itam daal di koy bàyyi loolee yëpp nag nekk ay rumeur waaye tam nekk ay coow ndax gannaaw moom Ndeya ba mu nekkee ca kaso ba ak léegi ko fay fekk du kenn ku dul Kara ba tax na information yi nga xamante ni sénégalais yëpp a ngi toog di ko xaar mooy Ndeya depuis boobu ak léegi kenn waxul ay waxam waaye tam kenn laalul benn yoon ab dossier mu mel ni moom daal dañu ko xaw a fàtte ci réseau yi tam mbokk influenceur am yeeg mbokk ñenn ñi nga xamante ni dañuy faral doon waxtaan ci kaawam moom Ndeya Beauté mel na ni kenn waxatul ay waxam waaye tam kenn waxatul lu ni mel ci moom mu nekk ca kaso ba woy itam ci ay méttitam waaye tam ñu baree bari di xalaat ci la nga xamante ne moo di ci wàllu wér gi yaramam ndax ñëpp xam nañ ne wuta nekk foo xamante ne amul confort Ndeya Beauté ma nga xamante ni mbiri xaalis ba ñu koy toppee gannaaw lu toll ci 42 millions boobu ak léegi nag itam coow li muy bari kenn déggaatu ca dara kenn xamul Ndeya fan la mujjee moo tax sénégalais yu bare bari ànd ci ak njàqare ndax itam daan nañ ko jàppale di ko soutenir ñu koy gis waaye guddi yi ñu toll kenn déggatul lu ni mel mu mel ni moom Ndeya daal mu ngay tëdd ab penam ba sénégalais yëpp daal di koy fàtte kaso daal la daal di nekk ba léegi si sénégalais yu bare bari ñu ngay laajte kaawu Ndeya boobu fan la mujjee ana Ndeya Beauté ak itam lan moo ko arrivé fa nga xamante ni fa la nekk ca kaso ba mu ngay tëdd penam normalement wala cirrhosis plastique ba nga xam ne daf ko defoon dafay joué ci santé mu nekk li nga xam ne daal sénégalais yu bare bari ñu ngi koy laaj itam ànd ci ak njàqare ndax itam dafa bokkoon ci influenceur sénégalais bien aimé yi nga xamante ni dañ doon yëngal toile bi ci TikTok
bi sénégalais yu bare bari nag itam ñu ngi naan ñi mu doon yëngalandool toile bi mel na ni fàtte nañ ko te itam kenn waxatul lu jëm ci ay mbiram gisatuñu benn post waaye itam kenn gisatul benn yoon ñu toog ba mu yàgg ci seeni live di ca tudd ka nga xamante ne moo di Ndeya Beauté ak itam jafe-jafe yi nga xamante ne guddi yi ñu toll mu nga koy dund nga xam ne caabi daf ko daal di féete gannaaw coowal natt li nga xamante ne lëmb na réewum Sénégal jotoon nañu ko ci defal ab kañot boo xam ne daal jotoon na laal ab xaalis bu xaw a takku mel na ni nag itam kañot boobu ba ñu ko defee ba noppi ñenn ñi la ñu daal di fay waaye ñeneen ñi jotuñoo jot seen xaalis benn yoon kon itam kookee nga xamante ni daal mooy Ndeya Beauté di ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal ba léegi mu nekk ci loxol yoon ba mu nekk nag moom la sénégalais yëpp di ñaan ñu daal di koy bàyyi te itam ñuy ñaan ñi nga xamante ni ñoom la sékkaloon ñi nga xamante ni moo di ay teraanga te itam di jëflante ak ñoom ci réseaux sociaux yi ñu daal di koy bàyyi waat xel bu baax a baax ndax depuis boobu ak léegi kenn déggu ñu wax ay waxam waaye itam dégguñu benn yoon lu ni mel Ndeya nekk ci kaso bi ba léegi kenn déggu ci moom dara mu mel ne sénégalais yu bare bari dañu ko daal di fàtte rawatina nag ñi nga xam ne ñoo di ay influenceur comme moom doon jaayandoog moom ci TikTok bi di jëndandoog moom waaye itam di demlante ak dikkalante ak moom mel na ni ñoom ñëpp dañoo daal di fàtte ki nga xamante ne moo di Ndeya Beauté kenn waxatul ci ay waxam waaye itam kenn déggatu ko fenn Ndeya moomee nga xamante ne mu ngi ci loxol yoon gannaaw coowal xaalis la nga xam ne ñu ngi ko koy toppee nekk am natt bu takkoo takk bu toll ci 42 millions mbir mu doy waar mbir mu yéeme kenn xamul fu wànneen mujjee ti bëgtam ba tax na sénégalais yëpp a ngay toog di xaar kaa boobu fan lay mujjee noonee nag itam nañu koy ñaanee ñi nga xamante ne ñoo yor wàllum justice ngir ñu daal di dënmalaat dossier ba nga xamante ne moo jëm ci xale bu jigéen boobee nga xamante ne moo di Ndeya Beauté ngir mu am ab liberté sénégalais yëpp a ngi koy ñaan waaye itam le fait que ñu daal di koy fàttaloo ci réseau yi sokke na ñu baree bari sokke na tamit yenn internet yi nga xamante ne dañuy faral di ko daan bi gis waaye itam dañ ko doon faral di topp moom Ndeya Beauté ñu xëy naqar gu ni mel daal di dal ci kaw mu nekk naqar gu rëy nekk li nga xamante ni moo di kaso ba tax na fàtte bi nga xamante ni moom la ko sénégalais yëpp daal di fàtte kenn souteniratu ko waaye itam kenn déggatul ku wax ay waxam kenn xamatul ku ko seeti ak ku ko seetiwul looloo nekk li nga xamante ni daal sénégalais yu baree bari dañ caa xaw a am ab xel gu ñaaw ndax itam moom Ndeya dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon yëngal vedette bi fii nga xamante ni moo di ci réewum Sénégal rawatina ci njaayam TikTok moo fi njëkk a nekk concurrent wu ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye savon nag itam ba tax na loolee nga xamante ni moo di naqar gu rëy gi dal ci kawam ñu daal di koy tëj moom Ndeya Beauté sénégalais yu baree bari daal ñu ngi ca taxaw di xool waaye itam ñu ngay ñaan moom Ndeya Beauté ñu daal di koy taxawu ngir mu daal di génn ca kasa ba mu nekk ndax itam mel na ni guddi yi ñu toll daana soxla lool ku ko taxawu ndax depuis boobu ak léegi dossier boobee nga xamante ne moo jëm ci wàllum natt boobu mel na ni kenn déggatu ci kenn gisatu ci dara luñ ca yëy yàbbi tax itam dafa bokk ci influenceur sénégalais bien aimé ñuy ñaan itam ñu daal di koy gaaw yëkkatiwaat boobu le dossier ba mu am la nga xam ne moo di ak liberté Ndeya nag itam dafa nekk koo xam ne dafa ràññeekul loola ba coow li amee daal dinay taxaw ci réseau yi daal di expliquer coow li fi mu jugee ba fi mu yëg si sénégalais yu bare bari di ko masaw ba noppi itam kenn yéenewu ko lu ni mel tey ñu yeewu Ndeya nekk ci loxol yoon depuis boobu ak léegi mu ngay bëgg a def ay weer yoo xam ne kenn xamul benn yoon loolu fan lay mujjee est-ce que itam jotul ñi nga xam ne ñoo day influenceur sénégalais bien aimé daal di taxaw seetlu waaye itam daal di koy seet moom Ndeya fan la war a mujjee ci coowal li nga xam ne moo di natt boobu wuy di abonné tey like fii ci Setsima TV ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.